xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Abdou Nguer di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal moom ak journaliste bii di Omar Ndiaye mi nga xam ne day liggéey ci télévision bii di Source A TV waaye tamit ak animateur bii di Fatima Coulibaly mi nga xam tamit day liggéey ci télévision bii di Source A TV ñoom ñëpp daal dinañ leen di convoqué suba ci biir section de recherche bu Colobane lu sabab nag ñett ñooñu ñëpp ñu daal di leen di convoqué suba moom mooy que ne ci benn émission bi ñuy amal ci Source A TV te ñu dippee ko seen dose kii di Abdou Nguer dafa fësaloon ay kàddu daal di koy jëmale ci lu kii di Badio Camara mi nga xam ne moo fi nekkoon président bu conseil constitutionnel génn àdduna waaye nag ba mu yëkkati kàddu yooyee moom ak Omar Ndiaye ak Fatima Coulibaly ñoom ñoo bokkoon benn plateau bi li ni mel nag moom moo sabab procureur de la république bii di Ibrahima Ndoye daal di autosaisiru daal di oolu Abdou Nguer waaye tamit daal di oolu ñaari animateur yi mu toogaloon te muy Omar Ndiaye ak kookee di Fatima Coulibaly donc suba à partir de 11h ci biir section de recherche bu Colobane kii di Abdou Nguer Fatima Coulibaly ak kookee di Omar Ndiaye dinañ dem daal di uyu ji waa section de recherche bu nekk ca Colobane à partir de 11h ci fàttali rek kookee di Abdou Nguer ci ay weer ci ginnaaw convoqué woon nañ ko ci biir cybercriminalité ginnaaw ba mu yëkkatee woon ay kàddu daal di koy jëmale ci ndodd kii di Azoura Fall ba li ni mel sababoon kookee di Azoura Fall jébbale woon aku plainte jëmale ko ci jëmmam ci biir cybercriminalité waaye nag ci mbir moomee kookee di Abdou Nguer dañ ko relaxé woon bàyyi woon ko mu demoon ñibbi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.